alhamdulilah auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim gannaaw bi ñu sante yàlla julli ci yonent bi sant suñu ñaari waajur di gërëm sama maam bu baax a baax ajaratu mère Sall di gërëm sama maam ajaratu seen doy di nuyu fukki penc ak ñaari ci Ndakaaru di nuyu Sénégal monde entier di nuyu képp koo xamante ni yaa ngi bëggee Zarko di nuyu ñi nga xamante ni ñu ñuy jàppale bu baax a baax a baax di seetaanuñu benn yoon comprendre nga di woo lancer un appel solennel boo xamante ni c'est pour les autorités de Grand Yoff pour ñu xam ne ñun li ñuy def rien que culture la ak cosaan xam nga yàlla daf ñu ko nattoo mais yàlla mënoon nañu nattoo leneen ñu dem def ko kon donc ñoom ñëpp dañ leen ciy woo rek ñu ñëw jàpp ci bés bi ndax bés bi taaru rafet comprendre nga ñoom président Afa Laye président Idramé président comment dirais-je kii comment il s'appelle Aline Badara Kébé ak Aline Badara président bu Daaru Salaam ñoom ñëpp dañ leen di woo ci combat bi parce que boo xoolee ba xool ñun ñoo coiffé football Grand Yoff ñun ñoo yore sportu Grand Yoff comprendre nga boo gisee Zarko buy dem open press di sol façon maillot bu nekk c'est parce que loolu mooy Grand Yoff te des na yeneen xam nga ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo waa HLM Grand Yoff xam nga ñoom aussi ñu leen di féliciter ci finale coupe des maires bi ñu jël di jaaree foofu di wax Modiop le maire de Grand Yoff da ñëw jàpp ci bés bi taaral bés bi parce que bés bi du yëfu Zarko kese boo xoolee ni ngay gis yow di nga xam ne lii nekkatul neen du Zarko kese kon Grand Yoff la zone 7B de Grand Yoff la ñëpp ci war a ñëw jàpp muy Modiop commençant par moom maire de Grand Yoff Khalifa Sall Boubacar Camara Angèle Fall ñoom comment dire Cheikh Bakhoum ñoom madame Biliba jabaru Amadou Ba ñoom madame Ba aussi bu cité millionnaire ñoom ñëpp président Ibra Gueye DG Carrière ñoom ñëpp dañu war a ñëw jàpp ci bés bi aussi di sant bu baax a baax Lamine Thiam di leen wax nañ kontaan nañ ci nit ñuy jàppale di nuyu ñëpp daal surtout écrit Grand Yoff mbooloo ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di kontaan seen assistance ni ñuy taxawee staff bi ñëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di kontaan bu baax a baax ci ñoom di nuyu aussi président bi muy Aline Badara Kébé di kontaan bu baax a baax ci ñoom di ñaanal Issa Dieng fi mu tëdd yàlla na fa jóg xam nga demaat bay doxee activité bu ufaat njabootam di ko wax pour Grand Yoff yëpp di jaale aussi tamit Cheikhou Kouyaté doomu Grand Yoff la ñu ngi koy jaale bu baax a baax di ko masawu bu baax a baax di ko tàllal loxo nag pour bés bi mu ñëw jàpp ci di ci woowaat encore une fois Formose Mendy mu ñëw jàpp ci bés bi comprendre nga Moussa Koné ñu ngi koy xaar ci bés bi aussi mu ñëw jàpp ci di woo Tata aussi mu ñëw jàpp ci match bi képp koo xamante ni Grand Yoff nga dëkk rek doomu Grand Yoff nga ñu ngi lay tàllal loxo waykat yeeg fecckat yeeg ñëpp diib dundu gis ñu ngi koy xaar aussi tamit ci bés bi bu baax a baax Grand Yoff a koy xaar kon donc du Zarko kese di jaale aussi tamit xam nga Wally Seck di ko masaw waajuram di génne àddina malgré gisante wuñu te sama waay la sama xarit la ñu ngi koy jaale di ko masaw bu baax a baax moom góor gu dëgër la quoi moom loolu da koy accepté ak philosophie di nuyu ñëpp bàyyiwuñu kenn di nuyu ñi nga xamante ni nag ñoo yore entourage yu Zarko staff bi ñoom Jibi Samb Aada Bakhoum Issa Sey Issa bu Mimi ñoom Seck Pape Seck ñoom ñëpp ñoom Mbagnick Ablaye Ndiaye Ibou Guèye Djeyli ñoom Lamine sama grand frère ñoom ñëpp maa ngi nuyu ñëpp daal képp koo xamante ni ci da nga bokk ak Zarko rek nekk ak moom surtout sama famille papa aussi maa ngi leen nuyu ñoom ñëpp di ko teg ci loxo Sayer di ko pour mu nuyu ma ñoom ñëpp sama papa yëpp ak sama frère yëpp maa ngi leen di nuyu di leen xamal ni xam nga ñu ngi waajal bés le 4 ñu ngi leen ciy woo ñoom ñëpp bàyyiwuñu kenn képp koo xamante ni sentir nga pour dooleel Zarko mu dem jëleel Grand Yoff roi des arènes indil ko tegal ko rek ñu ngi koy tàllal loxo di leen xaar di leen nuyu yéen aussi les autres caméramans yi journalistes yi di leen masawu lépp loo xamante ni xam nga jot na fi jaar nga xam ni seen liggéey moo demee noonu da ngeen koy nangu ak philosophe xam ni yéen a bëgg dara comme ni mbër bi bëggee dara comme ni ñoom aussi tamit bëggee seen mbër dem ci kanam donc da ngeen di comprendre ante rek xam nga après ngeen liggéey bu rafet di masaw bu baax a baax ñi nga xamante ne xam nga gaañu nañ ci yoon bi booy yore moto yi di gaañu ci yoon bi ñu ngi leen di masaw ñoom ñëpp yéen aussi moto di caméraman yi ñu ngi kontaan ci yéen sama tëggkat yi ñoom Samba Suuna ñu ngi kontaan bu baax a baax ci ñoom fans club bi
bi nga xamante ni Baye Gueye moo koy jiite ñu ngi kontaan bu baax a baax ci ñoom di leen féliciter di leen wax ni nañ gën a jàpp rek fi ñu jëm sori na trop. te bu neexee yàlla Zarko na ñëw si ñaabu ndaw. nuyu na ñëpp Zarko nuyu na ñëpp. Zarko nuyu nga ñëpp waaye Zarko bu ñu duggee ci waxtaan bi Zarko nuyu nañ ko na ñëw ci ñaabu ndaw. gars yi ñu ñëw nuyu nga ñëpp nuyu nga Sénégal gi mais Zarko dañoo gis ne mbooloo mi dafa gën a yokk. waaw te day gën a yokk sax te day gën a yokk dañuy liggéey rek. xam nga ñun moom ay wax moom mënuñu ko. man fi mu nekk nii li ma teg fii du ñaa bu ndaw comme ni nga ko waxee ñaa gi gannaaw soo moo dox suñu diggante ñu waroon wax yëpp wax nañu ko kon donc moom li nga xamante ni moo war sama diggante moom xam na man xam naa man daal li ma koy wax mooy lu coow li di bëri moom na ñëw ak jàmm rek moom na yàlla na ñëw ak wérle dara bañ a manqué ci moom man it ma ñëw kasaalika dara manqué ci man comprendre nga naa dégg prix rek prix waaw boo déggee prix boobu lu waaw boo déggee prix Zarko ñu ne la am nga droit dóor ñaabu ndaw waaye yow tamit yow di nga tardé loolu man ma am droit dóor ñaabu ndaw ñu war ma fay pour ma dóor ko non yow da ngay laajte xanaa doo xool lool bi combat bi taxaw bu léegi nangu ma lekk lu tax fa ma jëm la waaw mais nee na moom yaay favori ba jouru làmb at bi wàcce loxo yee man du ma favori de dara man daal as ndongo laa rek di tarbi rek sarax ndongo rek wala mu tibb ak dooleem waaw képp dong du ma favori ci leen man daal xam lu may ñaan doon favori kër Thierno Borom Daaru doon fa favori mais yéen ñaar ñi a bokk Thierno Borom Daaru waaw ñoo ko bokk mais njiitam laa ñii day toog ci suuf rek man ma toog ci kaw jëwrinam laa maay jëwrinam ñoo leen ci lamb ji maay jëwrinam Zarko ñu ngi lay nuyu di la ziar di la jox sa wàccuwaay te gis nañ ni yaa ngi loo wax si ñaaw na mooy foog nga wax ci parce que combat bi yéen ñaar ko seq te la kat ñëw na pare benn bis moo dox seen diggante dëgg la mais ñaa nekk na xale boo xamante ni dafa def ay preuve ba jël la keroog moo ñëwee fii sa kër am na boo wax say supporter ne combat bi waroo ko woon jël mais ñaa dafa def ay preuve nga jël ko kon tey taay bu mu am bëri nga ak Ada Fass bëri nga ak Bay Guy gi bëri nga ak Baye ma ñoon mais est-ce que xam nga am nga combat man mu juddoo ba léegi dama am combat fi ma jaar rek dëgg garaaf rek combat la kon combat dama ci yàgg du man sama moroom yi ñii bi ñuy jàngi métier ñii jàngi football ñii man dañ ma deman leen man xeex laa jàngi kon man suñ ma fayee pour ma dóor nit c'est avec plaisir te ñaabu ndaw toll nu ma jaaxal am telling yu bro toll nu ma jaaxal moom nee na Bour Sine moo la gën a dërkis te daf ko daan avec la manière man damaa dëgër ay Zarko yaa dëgër man dama wow de ñaa am na xew de si bu rëy sax dama koy géem par force munu ci dara mais Zarko est-ce que xeeboo booy bi xeeb non man sama doom sax du ma ko xeeb man du ma xeeb doomu aadama non jamais du ma xeeb sportif sa doom booba dóor sax doo ko xeeb mais damaa dajanteeg benn booy boo xam ne ci 4 ans la toll ma ne ko ci fans club bu Zarko mu bokk mu ne ma waaw ma ne ko loo koy ñaanal mu ne ma jàpp rek laa koy ñaan amiin ke xamal lu may ragal avec sifflet mu dem taxaw ginnaaw entraîneur am naan ko demal ñaa loolu rek laay ragal déggoo lu mu la wax de man yow tamit man du mënuma ay wax man sama wax yëpp xuloo la après ñu xeex man su ma lay wax dama lay xuloo pour ñu xeex man ay wax yu neexal yi nii non man du ma ko def góor non waxuma la ak ñu war a signé nii contrat pour nga war ma dóor ma nàcc ma dóor la nga nàcc man ça me fait plaisir quoi mais keroog ñu gisee seen dernier signature bi ñu amal Batora ñu gis ne Zarko ñëwut non moom ñaa bu ndaw keroog mu jël jënga kàddu yam fa yëkkati comme mu ne bii passé ba mu amee sa fii ñëw na ba fii bii fii fan mu ne ba mu amee sa fii waaw non da ngay ñëw na ba fii si wax signature lu leer quoi ba fan da ngay wax exact lieu bi mu amoon waaw léegi ba mu amee deux fan la nekk ne jóge na jaar sa biir koñ 2S fu mu nekk xaaral ma ñëw moo ngi nekk Yaraax mu ngi Yaraax voilà da nga naan bi mu amee 2S Yaraax waaw xaaral ma pas ñëw Grand Yoff waaw xaaral ma ñëw nee na ñëw na ànd ak ay mafia am jaar biir gaa dem signature yi départ jël autoroute nationale dem ñibbi këram lan moo tax keroog yow sañoo ñëw fekk ko fi mooy Batora nga ñëw signature yi xam moom vol la jël bi ñu jaar Grand Yoff ñun amaguñu avion jëlee vol moom mënuñ kaa bañ nuñ koo gis mais waaw mais loolu yëpp détail day neexal rek mais man li ma lay wax signature boobu dafa fekkoon ma nekk ci yoon di daw lu bëri nag ak oto bi pour egsi mënuma egsi yéex a egsi xam nga woo promoteur bi jéggalu ko bu baax a baax tardé moo tax mais xam nga ni Zarko bu demul signature am na lu ko metti lool yàlla seede na loolu ak ay nitam
mais fi ma nekkoon ci boppam moo sori yaa ngi comprendre loolu kese moo ñu empêché di masaw promoteur bi di ko jéggalu bu baax a baax encore une fois makan moom xam nga di ko ñaanal Père Gasson ne dem ak tan ak jàmm ba dellu si waat si ay combat bi moo la dépassé loolu kese dépassé non coow mu xam nga moo ma dépassé li mu yàgg yàggaay bi moo ma dépassé non man xaw ma lu yàgg déggoo man la ma xeex moo ma gënal kaay lekk li mu yàgg nii moo ma sonal dafa dem ba soof ma wax ju bëri dañu war a xeex bi mu jeex dañ koo laaj mu ne Guédiawaye Zarko mosu fi am victoire fi bëri na fi fit seen bëri guy gi mu lim ay combat mu leen faa daanu Guédiawaye li ma ko daan bëri na kan ak kan ñëwalu Mame Balla waaw ak Boy Niang numéro 2 sama premier combat woon ñoom ñoo ma jox victoire sama première sortie bi Ama Baldé di bëreeg kii non Baye Pël si waaw dañ ko laaj ci jour bi ne ko sa diggante ak Zarko lan nga ci xaar mu ne moom préparé wuñ ko pour Zarko pour roi des arènes lañ ko préparé kon yow xoolu la moom mu ne xooluma waaw ndax bu préparé lañ ko pour roi des arènes xanaa kon day fekk bu ma jëlee ba waa ci lay doon ndax xam naa ne moom mu yéen dama leen yéen dimanche 20h 21h fii ngeen di njëkkante voilà pour wax ji bañ a bari rek yéen bu neexee yàlla fii ngeen di njëkkante voilà. mais Zal attention Zarko dama gis da nga jël combat à la légère quoi da nga jàpp da ngay ñëw jàpp naa bu ñaaw bu ñëw daan ko mais est-ce que xam nga combat boobu du combat boo xamante ne war ngeen xeex war ngeen dem ardo ñëwaat xaar nañ ko ci. ardo bu ne prix day daanu. moom nga teg ko fa yow ñaar ci bëre xeex waaw ok arbitre bu ne prix moom day daanu xanaa kay mu bañ a taxaw da ngay joxe temps wala non man du ma joxe temps man bu bëggee ñu bëre 120 minutes coori ji man on est prêt et le physique est là le mental est là et tout est là moom ñun pare nañu quoi moom lu mu bëgg ñu bëri rek ñu bëri loolu mais dama dégg ñu ne dama dégg seen biir wax ne bu 18h xasee jot jëm kaw buy lëndëm li muy gën a lëndëm xanaa xamoo lu mu lëndëm si la mbaam di gën a gis mbaam guddi rek lay dox mbaam xuux guddi rek lay dox lu mu lëndëm rek dégg nga beneen bi ma koy laaj mooy Zarko dimanche su la yàlla may ndam fan la combat mën a yóbbu ba mais c'est-à-dire li nga xamante ni moom la nit ñi umpale man wuruma fu may làmb di yóbbu man dama ñëw fii pour teral ay copains teral yaay teral waajur ñun amatuñu lenn rek lañ soxla muy fexe ba bëri combat royal moom bis bu ñu ko bëree bu neexee yàlla dinañ indil Grand F waa Grand F dra combat royal chaise bi incha allah mais derrière loolu non ñun suñu objectif mooy bëri rek compétiteur ñun dañuy compétir rek waaw ñu ne Zarko bi combat bi taxawee ba mu des 1 mois Zarko jël na benn avance xale ban combat dégg nañ loolu damay bañ a wax tur bi sax ban combat ngeen jël nga combat ak kii booy ñaabu ndaw waaw ñaabu ndaw moo koy jël boobu ñaabu ndaw bi nga ko jëlee bi nga nekkee ci contrat non jëluma beneen combat ayca Modou Anta gars yi dañuy wax nii rek Modou Anta Zarko maa lay nuyu baax di la ziar ñu lay fay Zar dañu gis ñaabu ndaw wàññeeku ci combat bi yow aussi nga wàññee ci combat bi ngeen am problème préparation lan ngeen bëgg a wane ba yéen ñaar ñëpp dañu gis combat bi ngeen si jeex lan mooy problème lu xew si diggante non saa yi ñaabu ndaw ñoom xam nañ ne athlète lañ yore xam nañ ne ñoom ñoo la gën a xam ne athlète la ñuy bëreel ñoom xam nañ ci ñuy bëreel te man it xam naa leen baax a baax man xam naa li ma préparé pour ñaar te yor nañ loolu ñoom xam nañ bu baax dofuñu jinne jàpp leen ok combat bi est-ce que nekkul ci sa carrière par rapport ak non man moom wax dëgg yàlla pour man la vie tout est risque man dama jàpp ne moom àdduna lépp risque la te xam nga dama mel ni philosophe bu naan celui qui ne risque rien n'aura rien dans la vie donc ñun dañuy teg jeexal rek ñun saa yow Lamine man buñ ma fay nag yow sax mu jël la mu danda ma fay nag yow sax mu jël la parce que boo xoolee suñu moroom yi bëri na ci ñoo xam ne ñoom ñoo ñu ëpp ay défaite dëgg la mais yàlla maanaam mun nañu seen wërsëg ci làmb amuñu loolu ñun te ñun teg nañ foofu suñu bët moo tax xaaruñu kenn
xam nga boo toogee tamit xaaroo kenn ku la jàppale nga mu leer na ni yow lii moo lay may kon donc doo xaar nit ñun xaaruñu mbindeef lenn rek mooy suñu déglu mooy suñu staff nañu wax nañu combat fay nañu lu ko jar ma ne leen jël leen punto pilota nooy te ne naara ka seerti yow amuñu leneen ñun combat bu ñu jox bu ñu bu ci staff bi nangoo ñun dañ koy jël parce que dañuy liggéey man du ma mbër boo xamante ni dama ñëw pour bëri benn combat dans la saison wala ñaar wala ñett non man mun naa bëri 130 combats benn saison man na nit ñi bëgg rek ak promoteur bi ak sama staff jeex na quoi. ok lan nga yaakaar ne moo tax promoteurs yi di xëccoo Zarko parce que instant nii gis naa 4 promoteurs yoo xamante ne yow léegi yow kon nag may yërnu maa doo ko doon jàmpe yow nag may yërnu léegi yow léegi nag may catal quoi yow mu daan da yow bëri jinne nga yow may catal maa doo ko doon jàmpe man baa ko rek potit laa defee la def ko jimbi loo yaakaar ne lan la non mais du dara parce que promoteurs yi ay liggéeykat lañu surtout dañuy liggéey journalistes yi dañuy liggéey te xam nañu Zarko liggéeykat la day liggéey ñëwul fii pour caaxaanu ñàkk fayda yi mbëri ñu naan la kaay bëreet kii nga naan non du ma bëreek moom dama ko kii ak dama ko kaa tey boo demee seen kër man la sumaay baraag la nga dem di xaar lan ngay xaar lan ngay xaar di entraîner pendant plus de années ñu ñëw wax la combat ne la diw bii nga ni man maa ko raw damay xaar tu attends quoi mon gars vas-y dama nga xeexi bu dee góor nga saa ay góor yombul de waxuma laa góor gu dëgër nag saa yi am nga xew de waaye dafa dëgër de te dafa pare de mais Zarko si nga jàpp arrière saa am lépp dox sa kaw seet sa jàpp wallahi azim dox sama kaw man góor dox sama kaw non tamit doon daal seen non daa am lu yow foofu amul dóor foofu amul dóor non foofu amul dóor foofu ay caméra fa am mu dox sa kaw nag non du ko def man maa koy def ñaabu ndaw yow wallahi azim du ko def man maa koy def nee waaye du yéen a ngi foofu moom li mu wax yëpp ak man li may wax yëpp fexe leen ba après image yi da ngeen ko montante dañu soxlawul conseil ci combat bi waxuma la ku ñu mës a conseil rek. oh maa ngi lay siyaar maa ngi nii man la sëtu Ula Yum de. billaay wallaay. dama la jël si nga ne jël kay réputation mu waral la loolu moo waxoon n'est-ce pas. démb ñu laaj booy bi. ñu ko laajee mu ne man damaa ñu jool. njool waaw. dëgg la de Zarko ñu ngi doon bëreel di leen tën ak man bu ñu jëflante bu ñu jàppante dina xam ne jàppante na ak góor ma ne ko Zarko est-ce que lépp ñëw rek jàppante loolu mooy arrangement est-ce que doo xeex ak ñoom moom mu ne dama ni la guy lu mu rëy rëy mënul mat guy lu mu rëy rëy mënul mat mais ñaabu ndaw bu ñëw taxaw déggoo ma de non du jihaat jihaat non du ko def noonu la waa seer du ko def si kooku ba arbitre sifflé xel lay jéem a teg te bu ñëwee fii fekk ko gën a muus fuuf. macha allah sama deuxième question mooy combat bi gis nañ ne bëri woon na coow parce que combat bi nga jël bi nga jëlee combat bi bi nga ko jëlee am na coow li tax am na coow mooy dama jël Diène Kaïré daan ko ñëw taxaw ñu ne Zarko est-ce que waroon na jël ñaari avance yi parce que instant bii nii bu jëlu woon ñaabu ndaw mën na bëri ak Lac de Guiers numéro 2 mu ñëw daan Diène Kaïré coow lu bari day delloo avance bi du ko delloo ñu dem régulariser combat bi CNG nga mujj ko bëri combat bi est-ce que du risque ci bu la ñaabu ndaw daanee du ma daan nag dama dul daan boobu ngay teg fële da nga naan boo ko daanee ndax di nga jël lat voilà mais du ma daan voilà suñuy keleer ñëw fi gars yi waaw tëjee ci am na fi gars yi ñëwul laay ñëw ak yow muy ci wàllu mystique te dama gis ci open presse bi tey dafa favoriser mystique loolu dem nga sax ba pour koo xam ne dafa toog ci cumukaay yi après itam yaa ngi jaabante Gambie saa boo amee combat mel ni Gambie gi ngay dem itam neen yóbbu ko yaakaar da nga yërndu yow tamit da ngay catal quoi waaw mais yow kooku xam nga loolu du suñu mbir xam nga mbir waa ji toog la Pape Seck comprendre nga ñun dañuy ñëw rek ni ñu def xam nga lan mooy sama problème dem entraîner xëy yeewu teel yeewu man damay teel a yeewu man fu góor yi bonko borom jabar ñu teg leen tànk ñuy bañ a jóg man damay fippu buux madame ne ko maa ngi dem géej yee man damay teel a yeewu entraîné ba léegi yee te booy yëpp da ngay laaj Pape Birame Ndiaye heure bi may yeewu man di entraîné
yee damay nekk géej di entraîné ba moom mu nekk fa julli fajar ba pare booyam yi soog a ñëw mu naan leen yéen xanaa bëgg leen daan Zarko di leen entraîné comme moom yow mobilisation boo xoolee li nga gis rek nga xam ne ñun pare non man du ma maye billet non bu yaay maye yow non yow ku dul maye billet dafa am man sama combat bii nii ñaata laa jënd billet 2 millions 2 millions dëgg la xanaa dégg loo xool say si signature 2 millions nga jënd billet bu laay jaay ma billet 2 millions non jono soya si mais bi autorité yi ñëw na Serigne Cheikh Konté ñëpp ràññee ko ci réew mi muy le grand marabout traditionnel nga xam ni nag fajum cosaan yëfam la réew mi dañ ko cee ràññee xam ko ci muy faj nag di dimbali doomu aadama yi ci xam-xam bi ko yàlla séddee nga xam ni yàlla mooy maye yàlla daal di nag yëkkati xam-xam daal di koy may mu ci dimbali doomu aadama yi lu bare ba réew mi yëpp xam ko feebar bu la jaaxal lu mu yàgg boo jëflanteeg moom feebar ba dina la bàyyi feebar bi ak lu ko mën a sabab dala koy dindil ba mu set wicc ci sa yaram li si xaar gi nag ay la muy gis nga ñëw toog mu wax la sa démb wax la sa tey wax la sa ëllëg jàppale la digal la ay sarax leeralal la sa yoon kenn du Serigne Cheikh Konté dina la jox ay cangat yu baax dina la gunge dina la ubbil sa wërsëg dina la defal kaaraange taxawu la woo leen ko ma nga nekk HLM 1 ci numéro bii di 78 397 65 93 mbokk yi Serigne Cheikh Konté ngi noonu dimbali jaam yi dong la fi nekk